dikkati na fi réew mi tollu day ak laaj la tribune yéen a kaay xëye ni ki tey yéen a kaay des média bi naan man ci li ñu tuumaal Ismaïla Madior Fall accusé ko nag ci guerre yéen a kaay des média bi naan mën naa laajam ma ne ko ay ca mu ne ma ban justice nag la ñu amal ngir ki nga xam ne moom moo guerre waaye tam ka taxaw fekkee di intermédiaire u guerre ga ma ne ko luy lii tribune naan man dañu ne Ismaïla Madior Fall dañu koo guerre lu ëpp daanaka juróom fukki million fekk ko ci biroom ni ko dajj jébbal ko te Sénégal nag dañ fii aaye guerre yéen a kaay bi naan man bu ñu toppee ka nga xam ne dañ koo ger ka ger nag ka fekkee ger gi intermédiaire ba moom lan mooy seenub atte ndax nag mënuñoo ger te amul ku ger entrepreneur ba ger ak intermédiaire ba fekkee ger ba lan mooy seen soor seenug atte ci mbir mi lan lay doon mu ne ma lii rek laay laajte de direct news naan man en tout cas dëkk bi yëngu na ci soppi koo xam ne wartaam ñu def ko ci registre de commerce bu société bii di West Africa Energy Abdoulaye Dia Moustapha Ndiaye ak Abdou Karim Diop de ñaabari nan ak ñoom jëmee fan yéene kaay bi naan man justice ay conseil yu West Africa Energy ñoo saisir justice ngir wane nag seen ñàkk ànd ci mbir mi yóbbu nañ ko nag ca tribunal Walf Quotidien naan man tension ma ni la bu ñii di gàmm ñii di raas dem réew mi ñeen na ngi naan dafa dëgër Walf Quotidien naan man xoolal ma Le Soleil rek xoolal ma La Poste xoolal ma SNR xoolal ma Petrosen xoolal ma Sogepa ak yeneen ci société yoo xam ne dañuy nguufaan ci milliards yoo xam ne askan wi soxla nañ ko mal gouvernance gi nga xam ne nag moom lañ érigé def ko mode bu gestion ci réew mi ay société yoo xam ne normalement ci liquidation judiciaire la waroon nekk ci bor yoo xam ne sakkan na ñu xayma ko ci ñaari milliards ñetti téeméer fanweer ak ñaar ci ay millions lii nag am ci 2023 Dakar Dem Dikk nekk ci juróom ñetti téeméeri millions ci salaire la poste personnel ba jóge ci junni ak juróomi téeméer tabbi nag ci ñeenti junni ci agent lii tamit dees na ko lijjanti l'observateur naan maan ak lu mën a am Sora Malick moom Mansour Faye ma nga naan gisul boppam benn yoon kaso waxtu woowu yéen kaay bi naan maan Birima Mangara ma nga janoo akub scandale boo xam ne ña ngi ca ñaabari taxal ko mu laalee fukki milliards ci sunuy koppar ca dépôt à terme goo xam ne jébbalaatuñ ko trésor public moom Birima day ab bataaxal moo ko dugal ci guuta gannaaw bi mu fi nekkee délégué chargé bu budget nekk nag ci ñoom baxtaluk enquête bi coow la nekk diggante Birima Mangara banque ba ak juróomi téeméeri millions yoo xam ne remboursé nañ ko ci fi mu ne nag lii la yoon di tuppulu libe naan man yoon mi ngi tuppuli it ab coopérative d'habitat boo xam ne bu amical bu élève gendarme bu 42e promotion la ab scandale bu toll ci téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñaar ci ay millions fi mu ne nag parquet financier ba ma ngi koy lër bër ñi di lu xartee ko seet ab plainte la bureau bu yees bi déposé saañ ko nag président ba fa nekkoon nga xam ne nag dañu koo rajee ca gendarmerie Njoogu Siise ci tribune yéene kaay naan man tension ndax cour suprême daal dinay tàbbal géej ab arrêt boo xam ne cour d'appel bu Ndakaaru moo ko def jébbal ñi nga xam ne ñoo moom titre foncier 1451 R bi ne leen ñaabar leen ak moom seen yëfa jël leen ab litige la boo xam ne ma nga doxoon diggante collectif bii di aar suñu dëkkuwaay ak ñoo xam ne nee ñu seenu ndonog maam la woon ña jëndoon suuf sa nag ca SNHLM te moomoon ko ñoom la ëttu attekaay bu kawe bi ne jël leen seen yëfa fi mu ne nag mbir maa ngi tàbbi ci seenug loxo le point ci naan maan coow li bonne gouvernance day fi mu ne lu njiit njaag mooy ci réew mi yéene kaay bi naan maan tension distingué nañ ko ca corridor ba waaye bonne gouvernance lañ ko distingué moom Babacar Ba forum du justiciable jébbal hommage bu rëy waa forum du justiciable ci bonne gouvernance goo xam ne ci lañ nekk jóguñu ca waaye tam xeex gi nga xam ne ñi ngi koy xeex gerte jóguñu ca ak lépp loo xam ne lamboona ak jëfi ger ci réew mi Babacar Ba nga naan ab nation nag mënta nag jëm kanam mënta gis boppam sàllar ñiku te nag amul ay fondation yoo xam ne yu dëgër këcc la ci bonne gouvernance ma nga naan tension ger ak lépp lu mu làngoo lañ war a dàq jëmale ca àll ba jéem a taxawal na ab réew boo xam ni day dëgër këcc te loolee ngir mu am faaw bonne gouvernance am ci réew mi mooy dëgg kon nag nanu ñaabari seet la ñuy def buur bi taxaw këcc dëgër ney Sénégal day dees na ko yor waaye tam yor gi day ànd ci bonne gouvernance Le Quotidien naan man tam mën a tappet rappet dab bi géej diggante Barthélémy Dias ak Khalifa Babacar Sall la taxaw moom fi mu ne boo moytul mokk na rumbux Dias fi mu toll nii daal dinay waajal ab peccam te tëgg ma dafa mel ni yaayey jooy doo dem la muy tontu naan leen maa nga ca yoon wa dem naa ba nuppi Source A naan man fi mu ne nag Barthélémy Dias bàyyi na Khalifa Babacar Sall seeni mbagg ci boppam dafa wékkanteetul lan moo waral départ gi yéen kaay bi naan man tey maa la koy xamal diggante Bart ak Xaaf législative yi ñu mujjee génn moo ñaabaree nag seen ànd bi daal di koy tàbbal géej fa yàllaaxu la ñu koy tuumaal moom Xaaf moo di ne dafa xeexalul daal ki nga xam ni moom moo di Barthélémy Dias le point ak ci naan man waxoon naa ko de neewoon naa leen daal xeexu Barthélémy Dias bii wéet na ci ba mar de Italie Source A naan man may ma yëgli
fàttali rek ñàkk na fi poste député Barthélémy Dias ñàkk na fi poste maire Barthélémy Dias ba tey kenn jébbalu ko njiitalu taxawu Sénégal lii tax nag mu tàqali ko ak moom ñu tàggoo yóbbal ñaar fukki kàngam ca taxawu bàyyi woon nañ fi mu ne nag Barthélémy Dias moo able lii nar a tàng nar a dëgg nar a mitti ci Khalifa Babacar Sall booba gaayaa nga ca dialogue ba l'évidence yéene kaay naan maan dialogue ba am na ci digg géej it dialogue boo xam ne fi mu ne nag yëngu na yëngal diggante ñi nga xam ne ñooy def pêche artisanale ak seenu njiit xaar ga leer na naan ñi la ñu bëgg leer na waaye tontu yéen leen jébbal daal moo xaw a flou les éco naan maan ci dialogue bii ñu war a jëm di dialogue national bi l'opposition bi fi mu toll nii tàqalikoo na ca ba mar day taali Khalifa Babacar Sall Omar Sarr waa LD bu Nicolas Ndiaye ñoom ñëpp nee ñu dees na bokk ca dialogue ba fi mu toll nii nag taxawaayu Modou Diagne Fada taxawaayu Amadou Ba nouvelle responsabilité ak waa parti socialiste la ñuy xaarandi AFP bu mbay njoodu nag fukki fan ak juróom ci weeru mai bii la ñuy xamle ni dees na bokk ca dialogue ba am déet Mamadou Léopold Mbaye ne waa taxaw moom dañuy bokk Omar Sarr ak PLD ànd suqali Sénégal ne dañuy bokk booba Tiken Jaffa ko li ci yéen kaay baa nga naan tension Sénégal ab laboratoire la boo xam ne Afrique bi yëpp a ngi suivre ak exemple am ndax nag prise de pouvoir boo xam ne askan wee ko def moom ci réew mi mënta ñàkk nag africain yi inspiré wu ci jël ko nag def ko seenug yëpp waxtu woowu l'enquête ko di jee naan man gannaaw tëj bu yàgg moom président Diomaye Day ma nga participer ji ci Africa CEO Forum malgré it attaque bu Jeune Afrique moom président Diomaye Faye ma nga ca Abidjan ngir participer nag ci forum boo xam ne moom JIA ci boppam moo ko organisé waxtu woowu Sud Quotidien naan man Casamance ñaari at gannaaw bi nga xam ne wéer na nu ngànnaay yi jàmm ji ba tey fi mu toll nii it moom dañ koo wékkandi l'info yéene kaay naan man ñu wax nag ci xeer wi bii coog mbàlloo yoo xam ne ma nga am nag ci présidence bu baat ba ak itam ñëpp nañu fàqee ci Afrique dem jàppale taa bu Mauritanie Magaye Gaye bu Sénégal ne jàppale Côte d'Ivoire ak bu Bénin niki noonu bu Togo jëm ci candidat bu Mauritanie bii daal di beddi bu Sénégal bi nga xam ne nag mooy fondateur bu baat erreur la goo xam ni mënees na cee nag wàcc sa loxo rëccu ko à tout moment tribune yéene kaay naan man askan wi it jàpp leen ni juróom benni fan na courant bi dina xuy xàpp ci réew mi Sénélec nag moo war a jël centralam yii ca Bel-Air basculer ko yóbbu ko ci gaz naturel bi booba yéene kaay bi dee média bi naan man borom ñaari tur yi siiw lool ci Europe ma nga woon ci immeuble bii nga xam ne daal dinay nërmeelu ca Ngor moom victime bi ci boppam moo ko xamle nee na juróom-ñett la ñu woon ci appartement ba nekkoon ci ñeenteelu étage ba waxtu ba nga xam ne immeuble ba ma nga tàmbalee di pax-paxi di bëgg wadd ña nga fa woon dañ leen évacuer ñetti fan nag ñu ngi ca biti amuñu këy amuñu yére lépp nga woon ca biir immeuble ba ànd ak moom daal di màbb ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm